ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yi nga xam ni xéewal nañu ko muy ay xéewalu islaam mu bokk ci xéewal yooyu mooy xéewalu may ñu wér gu yaram may ñu muccub xel may ñu xol bu gëm yàlla ba ñu mën a joxe li ñu tuddee faratay koor weeru koor yàlla def na sutura ba koor nañ weeru koor ba weer wi jeex mu nekk weer woo xam ni suñ ko doon misaal dañ koy misaal ci marché boo xam ni luy marchandise indi nañ ko fa wàcce njëg ba lu waay am rek mën a am la nga soxla ca prix ba nga xam ni moo tolloo sa poos mu nekk loo xam ni dafañ ko def ngir yombalal miskin ñi ak ñi ñàkk ba seen aajo ñu mun koo faj ci jënd luñ soxla te duñ sonn buñ demee ay fan marché ba tëj kenn ku nekk dellu commerçant ya ña ca bénéfice wu ña ca perte marché bu mel noonu dañuy jox koor ni weeru koor doomu aadama su ko xooree ci ragal yàlla xoor ko ci sellal dina bénéfice mooy ki nga xam ni mooy am bénéfice ci koor boobu ne comme ka jaayoon na amee bénéfice waaye koo xam ni def caawane ger te mooy xoor na lekkul naanul waaye xoorul ci làmmiñam xoorul ci ay cëram xoorul ci jëfam kooku lañ tuddee ku perte comme ki jóge ci marché ba te perte weeru koor weeru njëkkante la weeru rawante la ci ay yiw jullit ñi nga xam ne am nañ xel dañuy rawante di njëkkante ci tuyaaba ci bëri ci ay rukkoo bëri ci ay sujjóot bëri ci saraxe seen alal te la tax ñu koy def yépp moo di def ko ngir yàlla ak ragal ni suñu góorgóorlu ci sellal yàlla mën na koo bañ a nangu ñu xam ne lu yàgg-yàgg dañu dellu ci yàlla subhanahu wa taala te lii nga xam ni moom la ñuy wax moom la leen di régler lii nga xam ni moom la ñuy jëf moom la leen di régler yàlla subhanahu wa taala wane ni ñi nga xam ni noonu lañ xoore xam ni la ca sell lay nangu mu ne am na ñoo xam ne noonu lañ mel mu leen nekk di meral ci suuf bi tëddee saaru jullit ñi surtout mu'miniin surtout mu'minuun yàlla subhanahu wa taala ne wallaziina yu'tuuna maa ataw wa quluubuhum wajila innahum ilaa rabbihim raaji'uun ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraat wa hum lahaa saabiquun yàlla subhanahu wa taala ni wala si ne yu taw na maa ataw ñi nga xam ne liñ leen laajoon ñëpp def nañ seen kem kàttan ci wàllu jaamu yàlla ak ci ragal ko ak ci sellal wa quluubuhum wajila ànd ak loolu sax teew ñu ngay tiit innahum ilaa rabbihim raaji'uun xam nañ ni ñu ngi dellu ci buur boo xam ne moo leen nar a àtte te lii moo leen ko sant yàlla subhanahu wa taala ni ulaa'ika ñii ma wax
yusaari'uuna fil xayraat ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy course di njëkkante ci ëppalante yiw wa hum lahaa saabiquun yiw bi may wax ñii ñoom ñoo si njëkk ñoo ko gañe kon jàmm yàlla yi dafa war doomu aadama bu nekk muy xool boppam di régler boppam balaa dem ci yàlla subhanahu wa taala mu koy régler kenn ku nekk war na balaa teg boppam ci njëganaayam laaj boppam bëccëg bi lan la ci def ci lu baax mu sant ko yàlla ak lan la ci def ci leen ñaaw mu tuub ko boobu mooy ki nga xam ni yàlla baaxe na ko ba muy jëfandikoo xelam ndax kiy jëfandikoo xelam yonent bi subhanahu wa taala mais ñu koy wan nee na ku ñuy wax Abu Ya'la Shaddad ibn Aws moo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al kayyisu man daana nafsahu ci muus jullit bu muus mooy jullit boo xam ni day faral di régler boppam balaa dem ci yàlla mu koy régler wa amila lima ba'da al-mawt bu am xel mooy koo xam ni liggéeyam dañ cee gën a sonne mooy la muy denc pour fekk ko àllaaxira wal aajizu ki lot man tabi'a hawaahu mooy ki nga xam ne rek dafa topp bànneexu bakkanam wa tamanna ala Allah fii tey mu bët nekk ci wàllu yàlla xadis bi dafay alerte dafay wane ni bépp jullit war na di régler boppam ci waxtu wu nekk ci bis bu nekk ci guddi gu nekk fan la toll ak jëfam ak fan la toll ak waxam loolu mooy war nga mu jullit ba tax balaa wax dara war na ko nattaat ko ba xam lan la ciy am balaa def dara war na ko nattaat ko ba xam lan la ciy am moo bañ a nekk ci sàggan koo xam ni dafay topp bànneexu bakkanam ba dootu tegooti dootu tege ci tànkam ci yoonu yàlla yàlla subhanahu wa taala nit ñi jànkaaf di ñuy yedd di ñuy digal te surtout saat mu ni wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah wa man leen di ñaan wa man leen di dénk wa man leen di moytuloo la tattabi'il hawa bul topp sa bakkan fa yudillaka bat mu sànk la an sabilillah ngay wàcc yoonu yàlla yàlla subhanahu wa taala nee na yéen jullit ñi bu gën sàggal di topp bakkanam ba tax mu koy indi ci mooy yàlla ndax képp koo xam ne tegg na yoonu yàlla su ñëwee man maa koy rekk son bopp yàlla subhanahu wa taala waxaat ci beneen saar bu ñu wax Qasas mu ni wa man adallu mimman ittaba'a hawaahu bi ghayri hudan min Allah yàlla subhanahu wa taala nee na gis naa ba tàyyi ku sànq ku réer ku per waaye gisuma ci ku mel ni ki topp bànneexu bakkanam bañ a teg tànkam ci yoonu njub yàlla subhanahu wa taala nee na kooku kenn raw la kon jaamu yàlla yi loolu du ndénkaane loo xam ne yàlla subhanahu wa taala ni ñu koy dénk ñu ko dàngaafoo kon jaamu yàlla yi nit na xam ni islaamam mënu ko amal njëriñ gëm yàlla mënu ko am njëriñ su fekkee li mu tiwoo di ko soxlawoo di ko occupé wu mooy di topp loo xam ne amul njëriñ ci secret doomu aadama yi képp koo xam ne te loolu dul di seet nooy ñaawal doomu aadama yaa ngi sundi ay mbóotam yaa ngi koy oyofal deram yaa ngi koy suufeel yaa ngi xool lu koy toroxal lu koy rusloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu de bokk ci mu rafetal islam nee na ko bëgg sa islam ñaaw del def loolu del topp nit ñi rek di seet lu ñaaw ci ñoom di seet luy sikk ci ñoom yaa si xamal yonent bi nee na sa islam mënu rafet islam bu rafet mooy koo xam ni lépp lu yoonam nekkul du ca dugg loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi
min husni islaamil mar bokkan ci nga xam ni mooy tax islaamu doomu aadama set leer rafet mooy lépp loo xam ne amal ko njëriñ foofu mu teg ko fële seet di ko amal njëriñ mu indi ko doomu aadama yi nag néew na niñ ci topp lu leen amal njëriñ da ngay xool da nga naan jiw ca politique ba da nga naan jiw ca daayira ba da nga naan jiw ca ngént la da nga naan jiw ca programme ba jiw ci jàkka ja jiw fàtte sa bopp fekk loolu subhanahu wa taala nee na pourtant yow concerné wala loolu di sa yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag fii yaa ngi topp loolu yow sa islam du rafet hadis bi nga xam ne yonent bi nee na bokk ci nga xam ne dafay wan ni jiw islamam rafet na mooy mu bàyyi du ko amul njëriñ kon jullit su fekkee dafa bëgg a wax dara wala mu bëgg a def dara wala mu bëgg dugg ci dara lii waru garam mooy na ko xoolaat ko seetantal ko ba seet lan moo ko ci amal njëriñ ak lan moo ko ciy lor su ko defee mu seet la ko ci amal njëriñ macha allah ci wax mu wax ko su fekkee la ko ci amal njëriñ ci jëf mu jëf ko su ko defee la nga xam ni amul ko njëriñ te daf koy lor ci wax mu bàyyi ko li nga xam ne amul ko njëriñ ci jëf mu bàyyi ko su ko defee lii moo yoon yi nga xam ni ñi ragal yàlla ñëpp ci lañ doon awale seen bopp balaa ñoo wax dara xool ko balaa ñoo def dara xool ko kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala moo def ñu ñoo xam ne suñu tànk dañ koy teg ci ragal yàlla su ko defee ndax ci ragal yàlla subhanahu wa taala seen ñu mën a dugg àjjana yàlla subhanahu wa taala ñu ngi wax ju am solo ñu naan ñi nga xam ne ñu ragal yàlla ëllëg fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir yàlla subhanahu wa taala nee na ñu ragal yàlla sellal ko duñ wax lu dul lu rafet duñ def lu dul lu rafet duñ jàmm ku dul man ñu taxoo ko ba dugg sa ba duñ bàmmeel nee na suñ ñëwee dinaa leen dugal fi jannatin wa nahar ay àjjana yoo xam ne ay dexa fay daw fi maq'adi sidqin mu nekk place boo xam ni place bu wóor lay doon bu dëgg lay doon bu neex lay doon inda malikin muqtadir ñu fekk ba koo xam ni yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo am kàttan mu jëlu wax mu def ko